jotaay boo xam ne mbooloo toog na bu jógee fa tudduñu fa yàlla moo gën a xesaw métti ci yàlla nag barab boo toog xamal ne ñaari malaayika yi ñu ngi seq di bind li ngay wax ak li ngay jëf te inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaaika kaana anhu masuula xalaat moo ta bàyyi xel laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir bàkk yàlla ak jox ko cëram ak dayoom jàmm bu ne da laa war bokk na ci bopp ñu gën a matale ndax yàlla kenn mënu koo jox àqam waaye loolu boo ko waxee sore nga bokkaale wéetal nga ko moo tax muy loo xam ne saa sal sax day wax ne jaay maanaam marché yi boo ci duggee wax ko benn yoon daañ la yëkkatil 4 junni daraja faral la 4 junni ñaawte te gis nga ni mu yomb de sëñ Mat Lamin daana jóge kër gu mag ba ca marché ba ngir loolu li dama ko wax ba ni léeg-léeg ma dem ci Auchan yeeg marché yi ma ne luy jënd dara te loolu rek laay bëgg a wax liñ ci diggee seetal lii rek daana dem ba ci marché ba ca marché ba te looloo koy tax a jëm wax ko génnaat dox te bopp ni mu soree dégg nga loolu waaw yow wax naa leen ko tey kon nag rawatina ñi ne ci marché ak ñi fay jaay war nañ koy bàyyi xam bu baax baax laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa lahu gis nga ni yonent bi wax saa sallam ci yow ma arafata man ak yonent yi ma jiitoon kenn waxut ci bis bii lu gën lii ni mu yombee ba jëlee ci salaatu al nabi lu mu gàtt-gàtt jotaay boo toog wax ko jotaay ba nee na tut sant nga naan sallallahu ala muhammadin benn yoon sax kon mu lugg larax yeeg caaxaan yi waaye kon lu jóg daal te waxoo lu lay jëriñ fële ab jaam war na koy mooy moo tax sëñ bi am na ko ma wax ne sa waxtaan wi de Mbàkke am na njëriñ mu ne man waxtaanu ma damay jàngale boo xam ne sëriñ bi fu mas a toog bunt bi dañuy teg kees bu suuf ci wet gi nga ne bu ne ko cet rek oto day tàmbali jàngale ci tomb naa di ci indil benn tomb rek ngeen yóbbaale mas naa am ci émission bi laa ko dégg ñu ko nett suñ bay jaxate maa ne genn góor bu sant loolu Ablaye loolu nee na suñ bi ne di waxtaan mujj góor gi daan ne suñ bay waxal suñ bi ne ko sàll yu ma yoroon jox naa ko addiya naa gone yi duñu xam aw sàll sàll mooy ba fas di am fas ba nga gën a fonk ci sa kër wudd ko nga xam ne bu loola ñor bu jot bisum ndaje bu jotee nag moo la cay doy nga war ko bu dee léegi mooy oto bi nga gën a fonk rek doo génne lu xew wala ñor a ñor mu ne ko sàll bi ma yoroon jox naa ko addiya moom it na jege si ñu jox ko sàllam daal tomb ci suuf ne ñett rek fi ne ñetti tomb ñett rek fi ne li mat a def ak li mët a def ak li ëpp a def li mat a def moo di jaamu yàlla ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li mët a def moo di po ndax wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiina daal fa xasu mujj ma ne li ëpp a def nag moo di mooy yàlla yóbbaale ko dafa muy saw sàll moo di sàll bu wóor sax yéen jotaay bi def leen ñetti tomb yooyu muy seen sàll waaye mën na ne na xam ne jaamu yàlla rek taxoon yàlla bind ko bu mu ñëwee ci àddina lu mu def da koy def ngir mën a jaamu yàlla waaye li tax ñu andi ko mooy jaamu yàlla kon gannaaw say farata bu jeexee looy defati fas jaamu yàlla am ci pas-pas boobu xam ne moom moo sa bopp dañ laa bind ngir andi la fi yow doomu aadama ji yow jullit bi responsabilité bu rëy nga am ci sa bopp ndax boo xoolee ne li nga mënta ñàkk ci sa bopp mënuloo ko sa bopp seen borom rek la ko mën li ci jiitu mooy te kenn du ko bàyyi xel oxygène bi ngay naan waaw wallaahi waaw te ne jaww ji oxygène bi baax ci yow nga xam ne bu amutoon doo dund suñu borom kenn dimbaliwu ko ci kenn defalu ko moo ko defal bopp jëla ko jox ni nga ko bëggee te doo ko yëg
te bu taxawoon rek nga faatu. waaw loolu rek sant ko mënoo ko. déedéet. luy tax doo ni'matallahi laa tuhsuha. jëf Mbacke. waaw bu ko defee nag yi ngay gisee. tànk yi ngay doxe yi nga mënta ñàkk yëpp. lu ci taxawoon rek nga am jafe-jafe. lu ci taxaw rek nga am jafe-jafe. te bàyyiwoon ko xel. waaw te bàyyiwoon ko xel waaw. boo ne cëpp suba taxaw rek. waaw njëkk la xool sa cër yëpp xam ne bu ci ne suñu borom la ko jox. te bu ko neexoon mu taxaw. mu bàyyi la ko nga di ci jëf lu ko neexul nag loolu dara jël. cër yëpp nag dana taxaw bis laaj la bu ci ne xéwal bii ma la joxoon loo ca def. xéwal bii ma la joxoon loo ca def. kon nag ni suñ mën taxaa di wax te ñu bari dégguñu ko. nañuy jaamu yàlla bu baax liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. liggéeyee ko Sëriñ Tuubaa. lu na xaree dégg la. dëgg la dëgg la. loolu mooy sëñ bi daa ñëw di Abdullahi. daa ñëw di Abdullahi. kon waar woowu mu ne. ku ca ne rek da nga koy liggéey. da nga koy liggéeyal. jaamul yàlla ngir yàlla. waaye jàppale ko Sëñ Tuubaa ci jaamu gi muy jaamu yàlla. donte yow li ngay def lu woyof la. waaye ne ko nagam yaa ngi ci tool bi. xeebuma li ma ci sama gob bi xeebuma jàppale la ko ndax dara ñor lu dul jaamu yàlla. kon damay jaamu yàlla ngir li ma yàlla bind ngir ma man war a jaamu. waaye yow mii di Abdullahi nag nga xam ne jaamu yàlla rek tax nga fanaan ci kaw àddina. maa ngi koy def ngir liggéey la dem. ndax loolu li mu gën a bëgg ko def. mos naa wax it na ngeen rafetalal diine ji. ngir sëriñ bi. waaw mu ngeen rafetalal lislaam mu ngeen rafetalal lislaam bi ngir sëriñ bi. waaw mu ngoog. xeet yu mel noonu daal. waaw loolu mooy dogal sëñ bi aw lay. waaw kay mooy li ma leen waaw wax kay mu ngoog. mooy dogal sëñ bi aw lay. mooy dogal sëñ bi aw lay ndax murid bi moom bu tuddoo sëñ bi. mi ngi mel ne masalan tey ku sol tenue duwaañ. wala tenue osofor. waaw kay waaw. lu mu def ci tenue ba rek. waaw kay osofor yi gépp ko la engagé. kon bu defee lu mu mën a def dañ koy summi. xam nga cuuc si fii ne ku ko gis. bu demoon ci digg tubaab yi boo xoolee lim sol. yow saxee lim day njëkk a jox am murid la bàyyi laa tam bii. ba doon nit lam doon na koy nur. dëgg la Mbacke. wala yi ma taxeet. ba ne nañ leen tàmbali yëri yu murid. waxinu murid. tey waxtaanee ci seen wetit ak murid. ba buñ déggee keneen koy wax lu ak murid. du dugg seen bopp. fekk na fees nañ dell ñoom. te mëtuñoo xeet. ñooy doon i mag. ànd ak ñoom ci ànd ak ñoom ci bari murid yi. leen jàngat ak murid. ak murid nag moom dafa tënku ñaari baat rek du ñett. ash-shari'atul mutahhara. haqiqatan munawwara. amatul ñett. jërëjëf. wallaahi nii la ma sëñ bi wane sëñ bi. ndax xaadim dangay gërëm yëpp xam naa. wallaahi yoo xam ne sax du waxi mbedd waaye daal dama wan nii nga taw ba man di waxtaan ak leneen yàlla yëpp yéen rek. jërëjëf daaw it am na ku ma wax lu mel nii. waaw wëli mata. wallaahi waaw. moo ne woon na ma léegi nii dafa xamul sax maa ngi ko